Alors salaamaaleykum dalal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube Mido. Alors tey ñu fas yéene continuer tutoriel bi nga xam ne commencé woon nañ ko ci Photoshop. Donc keroog waxoon nañ ci nan la ñuy installer Photoshop ci ordinateur ak système boo mën di yor. Donc waxoon nañ ci mise à jour yi nga xam ne moom nga war a def pour Photoshop CC 2020 mën a dugg sa ordinateur. Donc sans plus tarder dañuy commencer tey xool nan la ñuy créer un nouveau document sur Photoshop. Une prochaine fois, peut-être même dans la même vidéo, nous allons présenter tous les outils, panneaux et menus qui Photoshop. Sans plus tarder, on va ouvrir Photoshop. Aujourd'hui, je vais utiliser Photoshop CC 2019. Voilà, on ouvre. Et bien voilà, c'est fait. Donc Photoshop CC 2019, mon écrit. Donc lii mooy projet yi nga xam ne ci laa mujjee liggéey donc il y a 11 jours 9 jours et cetera. Donc nan la ñuy créer nouveau document sur Photoshop pour ñu mën a gis nag yeneen touches yi boutons yi et cetera. Donc pour créer un document sur Photoshop il existe plusieurs façons parce que boo xoolee fi yaa ngi gis fu ñu bind créer c'est-à-dire créer un nouveau document. Donc am na ouvrir mooy nga ubbi benn document soo xoolee ci kaw ni yaa ngi gis ce qu'on appelle la barre des menus les menus yi nga xam ne moo composé Photoshop. Donc am na fichier édition waaw et cetera. Donc nan la ñuy créer document ci Photoshop bari na ay façon. Par exemple mën na ma ñëw ma bës créer su ma bësee créer automatiquement day am beneen page bu ubbeeku boo xam ne da ngay gis ci kaw ñu bind nouveau document. Dans cette page-là, bien, il faut faire que récent, enregistré, photo, impression, etc. Donc, le bon impression par exemple, on va dire page A4. À partir d'ici, on va voir A4 bi ba xam day taxaw wala day tëdd. Donc, comme ni mu taxaw ni mu tëdd. Donc, titre bi nan ngay tuddee document bi ngay créer. Aussi fii nga koy bind par exemple su doon ñun ñu bind tuto 02 tutoriel numéro 2 donc page bi noonu lay tudd suñ ko ubbee. Donc les couleurs mën nga choisir RGB su fekkee projet boo xam ne la doo ko imprimer mais mën nga choisir CMJN bu fekkee un projet imprimable. Voilà donc après tu appuies sur créer pour document bi mën a donc on ferme c'est juste pour montrer comment nan la ñuy créer document. Donc deuxième façon bi mooy nga jaar par fichier nga ñëw nouveau c'est la même chose donc da ngay gis ni impression nga ñëw A4 par exemple nga choisir A4 paysage nga choisir nom bi après nga cliquer sur OK pour continuer. am na beneen façon mooy bi nga xam da ngay bës contrôle ak N su ma waxee contrôle N mooy da ngay bës touche contrôle mooy bi ñu bind CTRL nga bës ko téye bës N su boobaa lii la lay indil aussi maanaam nan la ñuy ubbee document. Donc mën nga ñëw web mobile yow yaay choisir donc par exemple mobile da nga fay fekk iPhone X iPhone 8 7 plus bu fekkee da ngay liggéey loo xam ne ci yooyu nga bëgg mu afficher d'accord. Comme ay fond d'écran et cetera. Donc noonu la ñuy créer document mais parfois aussi day am ay jafe-jafe ci ñenn ñi ñu créer document à partir de fenêtre bii d'accord. Donc ñooñu nan lañ war a def pour créer ces documents parce que parfois nga ñëw fii nga sélectionner par exemple impression nga bës A3 par exemple. nga choisir taille bi nga bind ngay tuddee document bi et tout léegi nga ñëw bëgg créer affaire bi bañ maanaam du jàll nga bës mais dara du dox. Donc parfois problème système lay doon wala une mauvaise installation mais li gën a simple pour ne pas dugg ci détails yi mooy ñu paramétrer ko ba nga xam da ngay am interface héritier bi
création de document héritier mooy bi nga xam ni mooy wàccaale ak C6 noonu. comment nan lañ mën a def ba àgg ci paramètres yooyu dañuy dem ci barre de menu fu ñu bind édition ñu bës foofu édition boobu am na fu ñuy wax préférence ci biir préférence am na fu ñuy wax général nga dem général boo demee général ci fii rek dañ fi fekk par exemple mise à jour auto des documents ouverts, désactiver l'écran d'accueil, utiliser l'interface héritier nouveau document mooy troisième bi ngeen coché boobu noonu après ngeen bës ok. ban méthode aussi nga mën a jaar pour mën a dem direct ci préférence générale mooy nga bës touche contrôle bi nekk ci sa clavier nga boole ko ak K comme booy bind koso léegi soo ko bësee automatiquement préférence yi day ñëw ci général la nekk nga activer par exemple utiliser l'interface héritier nouveau document après nga bës ok. alors ñu créer document ngeen xool par exemple su ma bësee créer da ngay gis ni bi fi nekkoon ak bi fi nekk nii wuutee na d'accord. léegi fii lenn moom mën a nekk titre bi non document bi par exemple tuto 02 léegi type de document bi mooy li ñu amoon fële ngeen doon gis ay impression ay web fii lay nekk donc type bi nga choisir par exemple papier format international mooy papier yi nga xam ne mooy ay A4 A6 A5 A3 et cetera. donc par exemple su ma choisir A4 léegi largeur bi 210 la hauteur bi 297 la ça veut dire que A4 bii nii dafa taxaw su fekkee dama bëgg a inverser A4 bi c'est-à-dire ma def ko paysage damay changer paramètres yi par exemple damay jël 297 ma def ko ci largeur bi jël 210 def ko ci hauteur bi type de couleur on a choisir RGB pourquoi RGB ak RVB parce que li anglais la li français la RVB ça veut dire rouge bleu vert donc si c'est en anglais on dit red green blue d'accord donc et là on appuie sur OK donc même façon di nga créer woon fichier nouveau wala nga bës bouton bi créer wala nga def CTRL N ngay def pour ñu mën a dem donc on appuie sur OK et là Photoshop ubbeeku na document bi moo nekk nii donc ci interface bi aussi gis nañ ci ay yeneen affaire yoo xam ne ñëw nañ comme côté bi aussi am na yii nii voilà donc lépp loo xam ne yéen a ngi koy gis ci seen bos te gisu leen ko fii ça veut dire que man maa ko tëj moo tax gisu leen ko mais lépp loo xam ne yéen a ngi koy gis ci seen bos ci bii nii te gisu leen ko foofu aussi peut-être que dañu ko tëjiwul moo tax donc dama leen présenter juste interface bi mais dans une beneen vidéo ma mën leen présenter outil bu nekk menu bu nekk li ci nekk d'accord mais pour tey dama leen di wan rek menu bu nekk li mu composé interface Photoshop bi donc fii da ngay am ce qu'on appelle la barre des menus moo nekk ni ci kaw mooy fichier édition image calque texte sélection filtre 3D affichage fenêtre aide donc loolu moo composé ce qu'on appelle la barre des menus ci côté bi nii boo leen xoolee fii ci kaw ba ci suuf fii nii ce qu'on appelle la panneau des outils mooy panneau yi nga xam ni mooy outils yi nga xam ni ci la ñuy liggéey ci Photoshop par exemple bii c'est un outil de déplacement d'accord bii outil sélection la bii outil lasso la et cetera donc dinañ ci waxaat ci beneen vidéo incha allah donc panneau yi nii ngeen gis fii c'est ce qu'on appelle les panneaux flottants. Pourquoi panneau flottant? Panneau flottant mooy loo xam ni day bouger day yëngu quoi par exemple couleur bi
su ma ko génnee gis ngeen panneau flottant la mën naa ko def fii te du ma yàq dara ci li may def su ma ko bëggee bouger donc fii donc c'est ce qu'on appelle des panneaux flottants donc loolu mooy panneau flottant d'accord par exemple fii y a les nuanciers mooy couleurs yi nga xam ne mooy couleur de nuancier donc y a les couleurs par exemple fii mën nga choisir couleur bi nga xam ne moom laa bëgg wala côté bi ngay gis ni fii day changer fii d'accord couleur premier plan couleur arrière plan loolu aussi dinañ ko expliquer ci beneen vidéo fii c'est les réglages yi nga xam ne moo composé yi nga xam ne dañ koy utiliser par exemple pour les images et cetera fii c'est ce qu'on appelle les calques les couches et les tracés donc calque par exemple tey bindkat bi dañ ni bigam mooy armam waaye Photoshop calque yi mooy ay armam donc lépp looy liggéey ci biir calque yi lay nekk donc c'était ça pour aujourd'hui donc on s'en limite là ñu leen jox rendez-vous samedi prochain ci beneen vidéo di expliquer aussi li nga xam ne moo composé Photoshop ci barre des menus mais aussi le panneau des outils ak les panneaux flottants donc c'était Mido sur Mido voilà alors à la prochaine ciao